asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen char bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur le sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen nga di fàtte nag di like vraiment c'est très important. comme niñ ko fësale woon démb ki nga mooy Youssoupha Dabo mi ngi fay wone boppam jëkkale bu ñaan Azam kon jàpp leen bu baax sax ci noonee ci liggéey bu mucc ay bi muy wone foofee moom lañ tabb entraîneur bi gën a xarañ nag ci mois bu novembre ak bu décembre. actuellement pour rappel ñoom ñu ci ñaareelu toog bi di leen teg mbëgg club bu ci mën a Young Boys wala Simba ancien club bu Pape Ousmane Sakho. beneen course biir mooy Vladimir Petkovic biir mooy course bu bees ca Algérie jàpp leen bu baax mu nekkat ñëwul foofee kat pour ay caaxaan jàpp leen moom kat li bëgg mooy mu gagné avec les Fennecs et que ñoom dinañu amal match si xaritoo ci fenêtre FIFA bi ci mois bu mars bi sa 22 contre Bolivie et que 26 mars contre les Sud-Africains. ci États-Unis seen championnat boobee ñuy dëppale MLS xam ngeen États-Unis dafay nees lu bëri waaye taxul benn yoon dañuy doxal seen ay jowante club bu Hugo Lloris boobee nag doon nañ doxal nag voilà à 0 degré waaye ñoom lañ mujj daan nag ñetti bal ci dara ñeen nañ jàpp nañ kat est-ce que lay gën a ndorool waaye lu ci mënti am ñoom kat noonee kat lañuy adapté ak seen ab climat. Arsenal mujjee humilier Sheffield United juróom benn bal ci dara. kenn mooy Odegaard moo njëkk a lakk ca à la 5e minute malheureusement boggal mu dugal bi contre son camp à la 13e Martinelli dugal 15e et que Kai Havertz 25e Declan Rice 39e kon ci premier mi-temps bi 5-0 ca ñaareelu mi-temps ba kenn moom mooy White moom kat mooy dugal à la 58e minute. et que ñu des di ci Ben White moom mais jàpp leen ginnaaw gi biom boobee nag moom dugg na ci taarix ndax mooy dugal 10 millième but bu les Gunners en toute compétition confondue depuis que ma créé seen club. kon ci juróom-ñaari match yi mujjee jowante yëpp kat Reds yi wala bokk Gunners yi comme nañu leen di dëppale jot nañ dugal fanweer ak benn but et que ñu ngi ci ñetteelu toog bi ñëw nañ à 2 points di leader bi mooy Liverpool. waaye ndam boobee neex na lool waaye nag seen ndaw bi nga xam ne moom mooy Gabriel Martinelli bi nga xam ne sax jot naa la caax ya jàpp leen moom il est sorti sur blessure comme ni nga ko fësalee ci image yi. ñu desee ci Angleterre moom mi mooy Alphonso Areola bi nga xam ne jàpp leen bu baax daana doxal club bu ci mel ni Paris Saint-Germain actuellement nag mi ngi wane boppam foofee ca West Ham ndax moom mooy gardien bi nga xam ne moo ëpp ci wàllum pourcentage lim amal arrêt à 75%. ginnaaw gi Kylian Mbappé kat jamono ji xam ngeen ne ñu koy génnee ki nga xam mooy Luis Enrique caaxaanu benn yoon mu ne faaw ñu adapté kat demu Mbappé boobee faaw ñu tabax kat seen club ginnaaw gi kat Mbappé bi nga xam ne ñi ngi ruuma naan dana fa quitté jàpp leen bu baax ñi ngi fësal ne kat en conférence de presse laata seen a jëwante ce mardi ci Champions League bi ñu laaj ndax Mbappé kat mën nañ dund luñ dundaat ci match yi weesu mooy que kat nga toogloowaat ko mu ne kat voilà mën naa leen ne waaw mën naa leen ne déet lu ci nekk. mën naa am waaye ki nga mooy Mbappé kat loolee kat fet géññee doo ko benn yoon ndax keroog bañ ko tooglooyee kat ma nga woon ca tribune ba sax et que dem na bay saafonte ak yenn fans yi nga xam ne mooy ancien club am foofee ca Monaco. et que ci noonee kat ñi ngi fësal ginnaaw gi demam ci Espagne voilà nag dalal nañ ko bu baax a baax voilà yenn ci ay fans yi nga xam ñu koy xaar bu baax a baax voilà au mois de juillet foofee ci Real de Madrid. ci noonu ñu àddu ci leen mooy 8e de finale bi comme affiche yi nii la Real Sociedad moom mooy dala Paris Saint-Germain ci aller ba parisien ñoo daanu ñaari bal ci dara et que Bayern bi dafa lajjoon foofa ci Italie Lazio daan ko benn bal ci dara kat ñoom voilà mission commando la ñuy doxee ndax kat fa faw ñu wane seen bopp pour mën a qualifier ci quart de finale ya. et que ci joonte Paris Saint-Germain boobee kenn mooy Nuno Mendes xam ngeen dafay moon gaañu bu ko tëruloon lu yàgg kii nga xam ne moom mooy Luis Enrique mu nekk noppi na voilà mën nañ ko xaar sax mu titulaire wala boog mu dugg ci ñaareelu mi-temps bi. ñu desandi ci joonte Ligue des champions bi waa UEFA kat kuréel boobee dañoo indi lu bees tax ca la nga xam ne kat moom mooy Ligue des champions ci saison bi nga xam ne kat moom lañ jublu mooy 2024-2025. xam ngeen ne kat équipe bi tolloo nañ ci lim fanweer ak ñaar mooy kat 32 kat jàpp leen dinañ yegg ba 36 équipe et que équipe bu ci nekk kat di nga am 8 adversaires comme ni nga fësalee ci kayitu xibaar yi. kon loolee li muy fi ne mooy que équipe bu ci nekk di nga am 4 matchs domicile et que 4 à l'extérieur kat nga koy jëwante. équipe yi nga xam ne nekk nañ P ba 8e ñooñee kat ñooy qualifié directement la nga xam ne kat mooy 8e de finale waaye équipe yi ñoo classé 9 à 24e kat ñoom dinañ doxal seen biir ñu ngi koy woowee voilà dans le play-off.
et que équipe bi nga xam ne dañuy nekk ci 25 ba 36e position ñooñee kat voilà dañ leen di éliminer duñu mën a wéylee jowante yooyu kon format boobee kat la ñu indi teg ko ci table bi comme lu bees. ñu desandi ci Fabrizio Romano club benn mooy Atlético club ña ngay waajal seen ëllëg kat signé le jeune ailier bi nga xam mooy Álvaro Diallo ma ngay doxal ci Braga. kon kat loolee lépp yemb na ci club espagnol boobee ak club portugais bi jàpp leen kat Atlético Bilbao fay na 15 millions d'euros ci ki nga xam ne ñu koy dëppale benn hispano-guinéen kon am nay origine guinéenne jàpp leen ci saison bi mi ngi wane boppam ak Braga ndax jot naa dugal 14 buts amal 3 passes décisives kon kat moom la ñuy lu mën naa ne kat moom mooy doon ka nga xam ne mooy uutu kenn mooy Nico Williams doomu espagnol boobee bi nga xam ne ci mercato bi ñu ngi koy sënd mu doxal feneen ndax club yi kat ñu ngi ci yoonu jënd ko que clubam boobee parewul pour tee ko. classement des top buteurs européens kon kenn mooy Harry Kane moo nekk ci kaw ci am na 27 buts ci 24 matchs yi mu doxal Lautaro Martinez doomu argentin boobee dugal 23 buts ki nga xam ne mooy Luc de Jong doomu néerlandais boobee amal 22 buts ci 24 matchs yi mu doxal ak club bi mooy Eindhoven. ñi ngi doon fësal ci kayitu xibaar yi moom meen mooy Brahim Diaz dafa def tànne famkat pour waa Maroc waaye kat demeewul noonu ñi ngi fësal naam Maroc boole na ko ci seen pré-liste pour ci li ngeen mooy fenêtre FIFA bi waaye kat moom mi am na possibilité doxal pour waa Espagne nee na kat waa Maroc nañ ko may temps kat mu def tànneefam bi war bi ngeen mooy gën kat pour la suite de sa carrière entre Maroc wala boog Espagne. Marseille war a jogante ak waa Villarreal sa jeudi bi ca la nga xam ne moom mooy huitième de finale bu Ligue wala boog Europa League ci noonee kat bu ñu soxandikoo ci Marca yenn ay joueurs foofee ca Villarreal kat dañoo amee la nga xam ne kat mooy wàllum jaare jàpp leen bu baax kat ñoom seen biir mooy yëngu ek ci noonee kat lii bu wéy leen nii wéruñu péng laata jeudi kat kii nga xam ne moom mooy Marcelino bi am yoroon na Marseille pour rappel moom kat dina composer son équipe avec d'autres joueurs. Real kat nee nañ ñi ngi liggéey ci dossier bu Alphonso Davies ndax ñoom kat voilà nëbbu ñu ko benn yoon am nañ intention kat jënd doomu canadien boobee waaye la nga xam ne kat Bayern na moom lay sàkku ci kawam koppar nag nañ ko waxtaanee ndax joueur bi mi ngi en fin de contrat ndax kat ñoom ñi ngi laaj plus de 70 millions d'euros ak Real kat nee na duñ ko déggee noonu joueur bu nekk en fin de contrat kat koppar yi mën nañ ko gën a wàññi loolee kat la marché mercato bi nangu. ñu àddu ci club bu Gana Gueye bi nga xam ne naam kat daggoon nañ ci ñoom lu mat fukki po ñu delloowaat leen seen ñeent muy que ñu wàññi si ñoom juróom-benn ek ñoom kat seen ay problème jeexagul ndax bu ngi soxandikoo ci The Sun kat yenn club yi am nee nañ kat jàpp nañ Everton kat impacté na leen bu baax lu ci mën ni Burnley Leeds Leicester Nottingham Forest wala boog Southampton kat nee nañ dinañ topp mbir yi fa mbaxana doonee benn waaye kat cay yoon ek nag ñoom ñi ngi réclamer lu jege 100 millions d'euros bu ko defee kat voilà ñu dédommager leen kat ñu jox leen ko comme ndàmpaay ndax kat ca la nga xam ne moom mooy wàllum règle fair-play financier bi nga xam ne Everton def na ci wàllum juñ njaaj ñoom kat nee nañ impacté nañ ci bu baax a baax ek ñi ngi fësal club boobee naa mi ngi ci jafe-jafe waaye ñu ngi ci yoonu kat jaay ko kat voilà benn partenaire bi am ñu ngi koy woowee 777 jàpp leen bu baax ak partenaire boobee ñoom moom club bu ci mani Genoa Vasco da Gama Hertha Berlin Standard de Liège Red Star Séville foofee ci Espagne wala boog Melbourne Victory FC kon ñi ngi fësal ne kat voilà Premier League nee na kat dañuy càmbar mbir yooyee xool ba am seen koppar fan lañ ko jëlee bu ko defee kat ñu mën a régulariser kat ñu mën a jënd club boobee ñuy dëppale les Toffees d'Everton. ek ñooñee buñ jëndee club bi kat dañoo am mbébét kat tabaxaat seen stade ba mu taaru lool voilà nag ñu mën ko inaugurer ci atum 2024 kat top 20 des footballeurs sénégalais les mieux payés buñ soxandikoo ci US boobu mu def ci jàngat bu yaa Sadio Mané moo nekk ci kaw muy laal 26 milliards par an Kalidou Koulibaly 22 milliards par an Edouard Mendy 7 milliards par an ek ku ci mani Pape Matar Sarr Nicolas Jackson Abdoulaye Khat Diallo ñoom ñëpp voilà dina à peu près 2 milliards ek Krépin Kouyaté Niakhaté Boulaye Dia Papi Djila Bodji Habib Diallo Iliman Ndiaye Bouna Sarr wala kii nga xam ne mooy Fodé Ballo-Touré ñoom ñi ngi laal bu lu mat voilà 1 milliard ci suñuy ay koppar. comme ni ma ko fësale woon kenn moom mooy Boulaye Dia kat këlëbam boobee da ko teg ay daan ginnaaw gi kat ba mu lanken daare na kat du dugg seen joon bi ñu amal contre Udinese ba mu dese 8 minutes te bu ñu soxandikoo ci kàddu kursam yooyee jàpp leen kat voilà déforce bi nag buñ moyul kat taqalikoo mën na fa am ndax kat teg nañ ko ay daan voilà nag sur le plan sportif dañ koy beer moom kat muy entraîneur boppam à l'écart du groupe pro et que aussi ca wàllum salaire am kat wala boog ci koppar yan moom lañ ko fay kat dinañ ko
dagg liñ naan voilà à moitié ci wàllum salaire am kon loolee affaire à suivre la kon métti na lool nag pour Boulaye Dia bi nga xam ne xañ nañ ko mu dem ci Angleterre nag club boobu vraiment muusuñu dara jour bi nga xam ne voilà nag toj na benn saison dugal plus de 17 buts et kon nga jaay ko voilà nag nga téelu ko alors que moom dem dong la bëgg alors que bu ñu ko jaayoon kat voilà nag dinañ dugal ay koppar seen actuellement club boobee ñooy mbab ndad Sénégal dina doxal match yi xaritoo ci mois bu mars bi stade de la Licorne ci Amiens en France 22 mars contre Gabon 26 mars contre benn kii mooy Cheikh Tidiane Gomis mu ne vraiment Aliou Cissé dafa bëgg lu yomb dong ak waa fédération dañuy xool adversaire fa mu gën a nooykat ñu tëggal ñu ko alors que voilà nag Sénégal dafa war a doxal ci équipe mag yi mu ne nag li nga xam ne mooy tax Aliou Cissé kat wala ak fédération bi di dëgg équipe yooyee mooy que voilà nag bëgg lu yomb noonee la ko mën a misaalee ndax kat buñ dajee équipe bu mag yi kat ka nga xam ne mooy Aliou Cissé ay fayam kat dafay feeñ dëgg kat ak ay erreur tactique am kon gaa ñemale fa fay xibaar di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.